Assalamualaikum. Waaw ku bëgg maquette 3D pour sa cuisine, man nga ñu contacter inshallah. Man nga ñu envoyer dimension yi, ñu défar la maquette bi nga bëgg. Man nga ñu tamit man nga ñu nañu déplacer tamit ñëw jël dimension yi, do ko défar maquette bi 3D bi. Sa disposition ni nga ko bëggee, couleur yi ak détails cuisine bi daal bam mat. Kon ku ci bëgg rek man nga ñu contacter inshallah. Ñu défal la proposition. Merci beaucoup.